juróom-ñaari waxtu ci ngoon xibaaru timis yi li ci gën a fës te ñu namm ko jukki procès Sweet Beauté di wéy di dem nag ca palais de la justice foofu nag njiital Pastef nekkul ca boobule procès waaye nemmeeku nañ fa nag Adji Sarr ak ay avocat naka noonu ki nga xamante moo di Ndeye Khady Ndiaye juge ba nag mu ngi wéy di indi ay interrogation ci boobule mbir. ci boobule mbir ba léegi ki nga xamante nag moo di njiital Pastef ñëwut teewut nag ca boobule procès ba tax jëwriñ ji ñu dénk wàllum biir réew di Ismaïla Madior Fall nag di addu ci kaddu ya nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko ndax di teew ci boobule procès fekk état bi assuré wul ko wàllum kaaraangeem. leneen ci ay ponk waa regroupement des diplômés sans emploi bu réew bu Sénégal naka addu ci li nga xamante ne moo du tolluwaayu réew mi ñoom nag li ñuy xam ne nag war nañ amal ab concertation nationale jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi rawatina ñu am seen ay lijaasa di ngeen dégg coordonnateur bi lee di Yves Zale ci biir xibaar yi. Fatou njiital MFDC di Salif Sadio xibaar boobu nag wërul bi nga xamante ne joxe woon nañ ko démb ci Walf télévision xibaar boobu nag daal di nañ ko weddi ci ñi nga xamante nag ñoo amoon boobu les sources mbokk yi li lépp ab tënk la bu ngeen taxaloo tuuti ñu faram fàccee. bisimila ci xibaar yi maa ngi leen ko doon junju ca bopp ba procès Sweet Beauté wéy nag niki tey ci talaata ji ñaar ci fan ak ñett ci weeru mai boobule procès nag doon na niki tey si suba ba léegi waaye njiital Pastef di Ousmane Sonko mi ñu tuumal nag wàllum viol ak menace de mort kon moom nag teewul ca boobule procès waaye nag ki ko tuumal di Adji Sarr ñëw na moom ak ay avocat naka noonu ki nga xamante nag moom Sweet Beauté di Ndeye Khady Ndiaye boobule at nag ñu ngi koy wéyal waaye nag ki nga xamante moo di Ousmane Sonko ak ay avocat am teewul ñu sa boobule salle avocat yi ñëwoon nag ñoom amuñu droit parole ba tax ñu génn salle bi li ko waral nag mooy seen ab client di Ousmane Sonko ñëwul ca boobule procès waaye juge ba déglu na Ndeye Khady Ndiaye ak ki nga xamante ne nag moo di Adji Sarr waaye ab ndogal nag bi le juge jëlagu ko dinañ si dikkaat suñu yeneen jotaayu xibaar. ci mbiru boobule procès sax la ñuy desandi ba léegi njiital Pastef di Ousmane Sonko moom nag ñëwul ca boobule procès li ko waral rek bokk na ci li ñu jàpp ne waxoon na rek ngir wàllum sécurité maanaam kaaraangeem ñi nga xamante ne ñoo di waa nguur gi daal di ko koy assurer rek muy soog a ñëw ca boobule procès ki ñuy xamante nag moom la ñu dénk wàllum garde des sceaux wàllum justice Ismaïla Madior Fall moom àdduna si lu ni mel moom nag daal dina dàq boobule mbir te di wax ne rek duñ posé benn principe ci jëm ci wàllum yoon ndaxte justice dafa tëddee njaaxaanaay jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon mu ngi ko xamale ni ki dem suñu ay naataango yo ko invité woon ca Walfadjri leeral yi ak Astou Baldé. ci émission grand format bu Walfu TV bu amoon ci aljuma ji ñu weesu la njiit bu parti bu Pastef di Ousmane Sonko xamle rek ni que du teew ci procès bu nar a am ci ñaari fukki fan ak ñett diggante moom ak Adji Sarr lu waral lu ni mel bokk na ci laajub ab kaaraange gu mat sëkk ci lu soxal déplacement wam ngir dem ci fi nga xamante ne moo di tribunal. waaye jëwriñ ju yore yoon ak yoonal di Ismaïla Madior Fall lu mu tontu rekk mooy ni que état bu Sénégal tàmmut di nengal ak ku laale ak yoon mu yokk ci rekk ni que su ñëwulee yoon dina teg ay daan yooyu jukkee ci doxalinu loi ak règlement waaye lu am ba des mooy dossier de viol bi doonu lu ñuy mën a teel a lijjanti ndaxte amatu benn buntu kuy tax ñu amal ay négociation diggante état bi ak opposant bi di Ousmane Sonko. ci fàttali dossier bi jur na ay manifestation yu metti te ci jamono ji fukk ak juróom-ñaari nit ñàkk nañ fa seen pu bakkan te undu ay yàqu-yàqu yu bari depuis mars 2021 ba léegi. comme niñ ko faral di gisee saa bu procès amee ñeel Ousmane Sonko gouverneur bu région bu Ndakaaru nag jël na ab arrêté niki démb daal di tere rek li nga xamante ne moo di dawu dëru yi fii ci département bu Ndakaaru li ko dalee tey ci talaata ji bi 6 heures du matin jotee jàpp minuit boobu leen ndogal nag soxalul benn yoon ñi nga xamante nag mooy moto takk der yi ala sax ñi yore wàllum wër-gi-yaram ñi nga xamante nag la ñuy liggéey ca boobule mbir wala sax ak yu ni mel mën nañu am ab dérogation maanaam këyit buy maye rek ñu
ñu daal di mën a dawal yooyu les 2 roues ci département bu Ndakaaru boobu li kayit nag ñu mën ko jëlee ca préfet bu département bu Ndakaaru képp ka nga xamante nag dëppawut ak bile yoon ay daan mën na la ci fekk comme ni ko loi ak règlement daal di lee tërale. bi la arrêté gouverneur bu Ndakaaru Alassane Sall ñu doore ko niki tey ci suba gi bi juróom benn waxtu jotee nag daanaka nag tàmbali nañ ko appliqué fii ci gox bu Ndakaaru ndaxte li koy firndeel rek mooy boo rombee ci check point yi di nga gis ab déploiement takk der yi moo xam police wala gendarmerie ci wet gi nag ay moto yu bëri lañ fa gaare seen ay borom nag taxaw ca wet ga ñu jàpp ne rek ay daan dinañ leen ko teg boo moytuwulee dawalkatu yooyu les moto nag rawatina ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee ay càq-càq di xam ne bi leen ndogalu gouverneur metti na loolu ci ñoom ndaxte saay bu gouverneur jëlee bi leen ndogal daanaka ñoom abu journée morte la ñuy am maanaam bés ba nga xamante ne rek dañ koy chômer loolu la waral ki jiite livre yu Sénégal Seydina Alioune Fall nag ci rajo Futur Média moom nag niki tey suba jafe-jafe yi nga xamante ne nag yooyu de conducteur deux roues rawatina ñi nga xamante ñoo nekk ci wàllum càq-càq di jànkonteel saay bu gouverneur bi jëlee boobu leen ndogal moom sax fàttali na njëriñu ngir ñu assainir boobu les métiers te di sàkku rek prise en charge de formalisation boobu les secteurs ba ñu mën a définir rek statut ñay liggéey ca boobu les mbir rek ngir ab ràññant la mën a am ca ñay yëngu ca boobu les mbir di wàllum càq-càq. leneen ci ay xibaar ab bureau bu yees nag la ñu tabbandeegum fële ca chambre de commerce d'industrie et des services boobu le bureau nag ki ko jiite di Birane Yaya Wane ginnaaw ñàkk finalisation loi 2017-15 du 6 février 2017 portant création bu institution combinée jëm ci fukk ak ñeenti année yi nga xamante ne wàllum immobilisme ci wàllum secteur privé ab résolution jëm ci wàllum disposition précise ñeel wàllum prise en charge bu nga xamante ne moo ngënk l'entreprise yi affilié ca boobu lee mbir ab assemblée consulaire nag daal nañ ko amal banqaas yi samp wàllum état bi nag woo na leen ñeel wàllum collaboration ñu teewlu kàddu yi Birame Yaya Wane bi jiite boobu lee chambre. depuis 2010 donc avant 2010 moom boo ci génnee période bi ñu demoon campagne donc 2008 2009 ba tey ñu ngi ci 2023 donc entre 13 ans 14 ans 15 ans. ba tey ñu ngi ci xeexu chambre de commerce boo xam ne tënaa jeex li ko waral bu ñu lay wax dëgg-dëgg ñun kese ñun xamuñ ko sax lu ko waral parce que problème bu amee ba ñu yor yoon ñëw àtte foog naa ni coow fa la waroon mën a yem waaye coow boo xam ne tey am na 13 ans ñoo xam ne ni mandat boo xam ne waroon na def tey 5 ans mandat bi tey bu dee chambre de commerce Dakar rek ñu ngi dugg ci 14e année. bu dee région yi ñu ngi dugg ci 15e année boo xam ne amul renouvellement ci cadre bi ñuy wax cadre institutionnel demuñ dikkuñu tey booy xool dëkk bi pàcc yu bëri sooxee ci parce que secteur privé ci cadre institutionnel moo doxul te secteur privé tey ci cadre institutionnel am mu ngi mel ni secteur privé boo xam ne gouvernement may ko moom dafa am tey ay programme tey pour xëyu ndaw yeeg problème yu acteur économique war a am ak pour mën a compétir ci ay marché soumissionné ci ay marché mën a am tey sax une expérience boo xam ne dañ ko exporter vers d'autres pays de la sous-région cadre boobu amuñu ko jël nañ tey suñu décision ci résolution boo xamante ni chambre de commerce ñu taxawal nañ ko fii tey ci Dakar te nag am ci ambition yu rëy rëy te suñu ambition yëpp lu ci ëpp boo ko xoolee ba xoolaat sax foog naa 90% yëpp mooy tey dimbale gouvernement bi tey ci coono jum ne ci problème chômage jeunes yi te xeex boobu war ñu secteur privé dañoo fas yéene xeex ko ba mu mat sëkk te xeex ko ba mu mat sëkk ñun tey lan lañ ci war a am comme résultat mooy Sénégal boo xam ne yaa ngi gis muy dem muy émergent te kooku mënuñ ko def te autorités yi jàppuñ ci moo taxit lancé nañ appel son excellence monsieur le président de la république ak gouvernement am pour que tey ñun suñu chambre de commerce bii ñu taxawal tey fii ci Sénégal mu am reconnaissance boo xam ne gaaw na am reconnaissance boo xam ne ni tey mu mucc ayib la boo xam ne parce que li ñuy xaar comme liggéey dafa bëri li ñuy xaar comme liggéey tey pour inverser tendance bi pour que Sénégal nekk enfin pays bu émergent dafa bëri.
ñii di waa regroupement des diplômés sans emploi du Sénégal di xam ne xeex bi ñu doon xeex tey la gën a am njëriñ bu ñu gisee nag tension sociopolitique bi am ci réew bu Sénégal ñoom nag jamono ji li ñuy sàkku rek mooy ab concertation nationale jëm ci wàllum xëyu ndaw ñi rawatina ñi nga xamante nag ñoo ngi am ak seen ay lijaasa boobule concertation nag ñoom ñuy xam ne nag dafa war a nekk yitte njiitu réew mi Macky Sall mi nga xamante nag moo nekk war a garantir ñëpp ña nga xamante ne ñoo amoo diplômé fii ci réew bu Sénégal bi lee regroupement nag di woo classe politique bi maanaam ñi ngànk langue politique bi ngir ñu gën a am ay responsabilité ci boobule mbir ngir jàmm ak salaam cax ci réew bu Sénégal. Yves Zale mooy coordonnateur regroupement des diplômés sans emploi du Sénégal jokkoo na ak suñu ay ndaw ñu teewlu ko. waaw ñun kuréel gi ëmb ndaw yi jàng ba am ay lijaasa amuñ liggéey ñun ñooy ñaawlu ndaxte président de la république dafay nekkal fi Sénégal yëpp ñun ñu nekkee doomu Sénégal nekk doomu réew mi mais boobu léegi président mënuñoo toog ak moom suñ ko bindee duñu wuyu suñu bëggee waxtaanam duñu waxtaan ak moom te mu ngi dalal ay nit ñoo xam ne ëppale wuñ dara ci réew mi dalal na fi barki Demba Diaw mbëri jàppal leen dalal na fi rappeurs yi ñëpp lay dalal mais ñun ñi doon ay ndaw doon ay xale yoo xam ne président da war a di wax ak ñun jeunesse bi président ñoo ko fi teg président daa war di wax ak jeunesse bi moo tax ñuy laaj président mu organise concertation nationale sur l'emploi maanaam waxtaan wu yaatu boo xam ne dañ ciy waxtaan ak président waxtaan yeeg jël kat décision yi pour que ñu mën a waxtaanee problème mu ndaw yi waaye tamit lu ko jiitu jaale nañ waa Sénégal ñi ñàkk seen i doom ci jàppante politique yi fi am ñi wax ñi artu politiciens yi buñ taal dëkk bi ñun dañoo soxla jàmm ndax jàmm su amul liggéey du am jàmm su amul ko am liggéey sax da nga koy ñàkk parce que gis nañ ñu bëri seen liggéey yàqu te ñun loolu bëgguñu dañoo bëgg dëkk bi nekk jàmm nekk ci dal moo tax ñu woo président mu woo ndaw yi waxtaan ak ndaw yi ndax ñu nas ay pexe yoo xamante ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp te di artuwaat politiciens yi ne ko dëkk bi ñu ko taal parce que ñoom moomuñ dëkk bi ñoom rek nekkuñu fi dañ ko bokk ak nit ñi donc mënuñ ñu amee fattañu sonal ñu wit ndax seen i problème te ñun suñuy problème ne fii te kenn du ko waxtaanee kenn du koy trouver solution donc loolu moo taxoon ñu génnee benn bataaxal di artu politiciens yi ak président de la république pour mu waxtaan ak ndaw yi. xibaar bi ñeel Fatou Salif Sadio mën nañ ne xibaar boobu nag wërul ñi joxe woon boobu la xibaar nag daanaka weddi nañ ko ba mu set ndax chef de village bu nekk ca Jalankina nekk ci arrondissement bu Oulampa Salif Koli mi nga xamante ne nag ci la waa télévision Walfadjri jëlee boobu la xibaar moom nag mu ngi xam ne benn doomam moo ko gis ci benn groupe WhatsApp moo tax boobu la mbir nag daanaka ba léegi birlaguñ ko xibaar boobu mën nañ ne jàpp ne wërul kon nag ñu jàpp ne ba jamono ji Salif Sadio mi nga xamante ne moo jiite mouvement des forces démocratiques bu Casamance di MFDC mu ngi dund ba léegi démb ci guddi nag la waa télévision Walfadjri rek daal di biral boobule xibaar seen édition bu 20h. ñaari nit jële ci ay gaañu ay matériels yu bëri daal di si yàqu nag loolu mooy bilan lakk ga am ca marché central bu Kaolack diggi démb fu soriwul dara ri frigo boobu la lakk nag mu ngi bàyyeekoo ci ab quincaillerie fa nga xamante ne ay soudeur métallique ñu ngi fa nekkoon rek daan defar porte ba maanaam buntu central ba naka noonu ci la étincelle yi rek daal di rek laale ay pot diluant ak siwo peinture yooyu nag daal di jur ab explosion ci biir boobu la quincaillerie ba sax laal devant tiru beneen kanting ba mu dendal ñaar ñi nga xamante nag jëlee nañu ci ay gaañu ñu ngi ñu yóbbu ca l'hôpital régional bu Kaolack dinañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo suñu yeneen jotaayu xibaar. xibaaru biti réew dinañ ca jëm ca réewum Turquie ak ñaareelu tour jëm ci élection présidentielle yi ñu war a jàpp nag le 28 mai bi ñu nekk ci Ukraine tamit dinañ fa dem ak rejet bi nga xamante ne ni waa Ukraine def nañ ko jëm ci tuuma yi nga xamal waa Russie def nañ ko ci waa am attaque ñeel wàllum drone ca région bu Belgorod. naka noonu ca Khartoum dañ fay dem nag ca Nigéria ab réception bu ñeel wàllum raffinerie jëm ci bu nga xamante moo gën a màgg ci àdduna bi boobu nag la ñu inauguré ñi ko def nag mooy groupe milliardaire bu Dangote yaatal yi ak Cheikh Tidiane Thiam. ca Nigéria benn raffinerie bu mag lañ fa inauguré ci altine bi yemoo ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru mai bi. ñi ko taxawal mooy mbooloo mi liggéeyal milliardaire bi di Ali Dangote ginnaaw biñ ci investir lu tollu 19 milliards de dollars jàpp nañ ne usine boobu dina matale bépp càkkute bu jëm ci wàllum carburant ca Nigéria ndaje mi ñi ko jëmmaloon ñoo di njiitu réew mi Muhammadu Buhari
ak yeneen njiitu réew yu jugee ci sous-région bi teg ci yeneen diplomate ak ay experts yu yëngu ci mbirum pétrole fii ci Afrique. usine bi mën naa liggéey bés bu nekk lu tolloog 100 ak fanweer ci ay bërigo pétrole teg ci dina saafara bépp jafe-jafe bu Nigéria amoon jëm ci wàllum carburant ak ay yokkute jëm ci wàllum exploitation ginnaaw kàddu yi njiitu réew mi di Muhammad Buhari. milliardaire nigérien bi di Ali Dangote dig na askanu Nigéria ne dina amal ay liggéey yu am solo wëlis lim liggéeyoon ci ciment ak ci engrais pour réew mi di Nigéria jóge ci mbirum importation jëm ci wàllum exploitation kese. ca Khartoum nemmeeku nañ fa démb ci altine bi ay yëngu-yëngu ginnaaw ndogal bi ñu xaatim pour indi jàmm ci réew mi. guerre bi dox ci diggante armée bi ci ndigalu général Abdel Fattah al-Burhan ak force de soutien rapide yi ci ndigalu Mohamed Hamadan Daglo soo ko ne ay bakkan yu rot yu bari yokk ci junne nit yuy daw di dem ci yeneen gox ayu bés bu nekk. ay jàmmarloo yu dul jeex ñooy am saasu ne ba tax na askan wi dañuy am jafe-jafe ci wàllum ndox courant ak jumtukaay yu jëm ci communication. waa Nations Unies ak yeneen réewu arab jot nañoo jox jàmm waaye ba léegi mujjul fenn. jàmmarlookat yi dañuy wéy di dëgëral seen taxawaay saa su ne ayu bés bu nekk ay junney doomu aadama ñooy daw di génn réew ma jubal yeneeni réew. ci Russie dëkk bii di Belgorod jot nañ fa nemmeeku ay attaque de drone ci guddi altine jàpp talaata yemoog 22 fan ci weeru mai. gouverneur local bi di Vyacheslav Gladkov moo ko fësal ci ab xibaar. dëkk boobu dendandoo ak Ukraine mu ngi nekkoon ci loxo antiterroriste yi. village yu bari ñoo laale ci boobule attaque yu ci demee ni Grayvon ak Boriskova. benn bakkan jotu fa rot waaye bari na ay gaañu doomu aadama ak ay kër yu tàkk ba jeex ak yeneen kër yu yàqu. lu mel noonu musu fa am donte ne semaine yi weesu amoon na ay attaque. Légion Liberté pour la Russie joxoon nañ baaraamu tuuma waa Ukraine waaye ñoom weddi nañ ne jotewuñ ci mbir mi benn yoon. ca Turquie Sinan Oğlan nekkoon candidat bu extrême droite fësal na ne Erdogan lay jàppale ci élection deuxième tour yi war a am ci fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mai bi. xibaar bi mi ngi ko jàllale ci ab publication bu mu def démb ci guddi ci page Twitter am. candidat boobu amoon lu tolloog 5% ci vote yi woo na képp ku ànd ak moom ngir mu jàppale Recep Tayyip Erdogan ci élection yi ñu jëm mu war cee jàmmarloog candidat wu ku jéggi di Kemal Kılıçdaroğlu. Sinan Oğlan jot naa dajeek ñaari candidat yépp laata muy jël ab dogal. kenn ci parti yi àndoon ak moom àndul ci dogal boobu ba tax na dina fësal tey ci talaata ji fan la féete. coupe du monde U20 maanaam ñi nga xamante ni seen ay at yées na ñaar fukk tey am fële ca Argentine réew bu Sénégal nag dina am ñaareelu jongantem diggam ak Israël lay doon niki suba ci àllarba ji bu juróom-benn waxtu ci ngoon jotee. gaynde yu Sénégal nag dañoo nërmeelu woon seen jongante bu njëkk rek seen diggante ak Japon la woon benn bal ci dara lañ leen daal di rek dóor guney Malick Daffy nag war am ndam seen digg ak Israël bu ëllëgee ngir mën a rek wéy di des ci boobule compétition. foofu le sax la ñuy jaar buuru xibaaru timis yi yeneen i xibaar ci kàllaamay nasaraan lay doon ak Henri Sène waaye laata loolu ñu ngi leen di ñaanal guddi jàmm te di ko sàkku si yenn wasalaam.